Sohna Sar. Dangan jox sa xaliss ba dina la ray dat dajje armal dal genn fi xaliss genn fi sama 7 millions yo xal mako liggey sama doyte leer na ma ñima dekkal sacc musuma tapale musuma jël alli jambur kima ko def ma xam ko muy doomi mbay mbeng ak awon ñom koku mom indi ak seri sama kaw dekk ngelmal hopital ngelmal gi may wona sama kante ñu xam muy suñu mbé pesar jitu ñu mëna fayal ma li di wo mu tut sama bay ne ko ñu la fayal ma li ñoo xam nañu baax may wo laaj mor gay ne ko man xam dañ na ba ci mom ñu fagal ma li ñom nga xal ñoo seen kilifa dekk go xam ñu fagal ma li ma def won ñi won police mbaw dama kriss xam fu ma ne police ban heure la aksi police ñom ñu ay yakana ay 7 heures la fi aksi 4 heures la fi police aksi neena ñu lañ wax ñom wa ni ñu police aksi bon ma woyé nam est ce xam nga ki la agress la yé man kama agress bi ngi dama ci Ousmane Sil ndax moma né xamna koka oma gé ci Ousmane Sil ngi ni ma doy ki la gis goné gi la gis mu ñew di jënd jimi mbeng la gis mu jënd malikan war jakarta and ak kenen koku lan la koku mu doon jënd ci man gantir yaam sama xatu ñu and bok ci limuy liggé koku la lan mu la ko wax dama mu la gis fi mu ñew ci kër gi moma dañ door ci guddigi mom ci guddigi wa mu la gis mo ñu ci kër gi mo doon door sa ñi ma la gis jëm jaxna duuma xam du dem non la nga wax wa police non la wax wa police police ñun def ñoo police ñom japp nañ ko indi mako ci indi mako hôpital fu ma teud won mako wax ki la mané ba ki la dara sa won da di ni rasa way xamna ko bu kum jël jaxna ki moma agressé and ak ay mbol ay plaara yépp ñek 7 personnes 7 personnes lool ñu and ak ma way mu attaquer sama ko mu dugg ci neeg bi lan ak lan yor nañ ay ñi dajé buntu ay fétal fétali diñu door ay ba yo xam tra buñu parañu dañ la ko won ñu do nganaay fa so nganaay bon bu ne yor nañ ko ñata lañu gën juroom ñett nit lañ 7 personnes xama juroom ñaar ñu mom la andal te mom mo ñu te mo jitu ci man door wala sa tank dam bi sax mom moma xam na sa tank dam bi bako war damat tank bi nga dam ci sa dama bo mo jox xal dama koy damat mo wax lool mom doom mbay mbeng ji ak awan joom dekk ngir malal gi yepp xam ko bi xam ko biti mu ci ay ndey maki bayam ci seen keur ñu nopp am jamm fekk man sama doom ni ko ñu japp ma door ma liggey bon bi jël sama alal bu ma dumutuma liggey ci adina ma bëgg nak president darib ci lay commencé nañu fayal ma li bu ne mo ñu yilif mu ñu fayal ma li legi dekk bi ni ndax lool da fuy fara bi am ñëkëri ndaj bi bitik bay bi ndaj bi di wëru bi fekk 200 000 francs ci caisse gi rek ñu jël 200 000 yoy te mo ko jëkka dajji mu jël 200 000 yoy ma defal sa bun tok njam sa bop di liggey ndax buguma def fen ndax jabot la te sa borom keur jekku ko mun te def dara wiru sax wiray ko doxante def lenen mu ñu salam gi salam tok sama kaw dima dor yar yi tok sama ko den bi la tok dima teug ko ay yar yo xane ken musuka deg ba ma xam wa dekk bi bo fi nek wa dekk mu ñu tax bali fatal ya tax ken mu tegen ñu taxaw ko dama ñu tire bal ko gen de mbolam yi taxaw ko ñu sirkele buntu yep ne ko gen de ngab seen fatal di tire légi nak man lima bëgg moy yeen ñu fa né mom man commencé ci mo ci en radio bi ci la min ñass ñu ñu jappalé ma ci li ñu ñu jappalé ma ci li ñu jappalé ma ci li wala ma ngi ngi def ko bi yar malal ñu jappalé ma ci li and ko mo di ma grasal jëti ma ngam dara musuma dem kër bayam amna fi ñaar fi kat ak ñaar musuma dugg mu dugg bayam so wuji ma nekkal mi sama gannaaw ndaysan dugg mu tra support mu genn dañ ko japp door ko mi bëgg dé na xolam mo ko support du ma door sama wuji mi sama gannaaw xolam mo lay sax xol bi mo ko support mu genn ñu japp ko door ko mi bëgg dé
man door yéwon ci man sax sama xol sét way mom ñu doora japp ko door ko mi bëgg di té ba xam kima ko def waaw japp nañ ko waaw dama bëgg mënduko waaw waaw dama bëgg walu ko gima juddoo nga xam man fa la joggé kër kamas la juddoo garasto ba ma talal loxo ñu fa nek ñam xane ñoo fa nek di ay kilifa ma talal tamasi moy commencé gi moustapha djub sama rakal bokol école di ñew suñu kër mu nek mère li ko tay may tal aminta mbeng loxo na ñew fayal man li may talal profé lu ko loxo may delwa talal mam cheikh mu ala jiri may ma ligé sen kër di ko bot mam cheikh ma ajandey ko talal na li loxo ni ma jël fayal man li nan la koy fayal ñu djib mu jox dela ma sen alal man ma dem hôpital fajj ci sama set ñu la bëgg te ko sama loxo mo talal na loxo aline djom alay ma djib man ab man alay ma bayam sama jama talal na loxo alay ma djib talal na imam ma sama ki ba sama baye talal na ko loxo ma talal ñu xey moy comité ngel bi yeb djom jott fukk dekk djom mel na leen talal na ma gatch ngani amlo awudou luma fadi won sama 7 millions la ben yon ko dalé camara gi ma jëwone ma sama jaay ci 400 000 guy mat dako soti bo doon guy mat yon sa place so dama keur mo sal yon sa place may liggé brigade gendarmerie awuma ko fadi wuma ndax awuma luma fadi won ba yuruma dal yuruma luma fadi won awuma dal luma fadi won yuruma ñaar fukki dem fi ma tok bo duggu ci neebi dako fi génné ku yon gadd ay 7 millions nga diko liggé te ma ko liggé sama dara te leer na ñi ma dekkal yi ma dekkal leer na leen ñu man ma ko liggé tu ke 3 heures dima tellay yow taxaw ci ko tele garage di kar auto bo rawatu de kew ak jeylani kamar dama xol bu yag mu def limi yag dama fa ci kaw tele bi kar 5 kar ba leg mu ne mom daleka fuk juroom ñaari adi momay jël mu def ma yermal ne mom mer mu ne sonu nga way bagage mom dekk bay at san bu jotta na ko jël nga wut la yob lu ko la juddo gar to wala on ma ngi tuddu bamba sel yaay borom ko may borom dekk bi waaw dekk bi ndax karange gudoy amna karange am fi mam karange mom amu fi ndax li gëna nek problème mo ñakum courant ci dëkk bi ay gor lañ ay liggéey kat lañ waye amu sécurité té première sécurité yag na moy courant ndax ñi dëkk dëkk ci dëkk bi di def ay jaloré dañuy dugg auto ba ak ci pench bi rek wacc nit man na dox ba ak ci sa kaw do ko gis ndax lendum gi lolou nak sunu naqar joy nan ko fune joy nan ko fune bare na ci muj du jeex sacc nañ fa ay xar sacc nañ fa ay bey sacc nañ fa ay machine sacc nañ fi ay fas du ben du ñaare sacc nañ fa saret te saret bi sax soxna ci moko mom saret mom yalla dimbi len top nan ko ba jot ko way yi def yep dañuy dox bi bëgg de du muju fen lolé nak sunu naqar lañ muñ lañ lu ne way yegg nañ tay sunu muñu kay jexam tay bu fekkonté né am nañ sañ sañ tay goor gu taktu bay fi da nga yor matériel ndax man ci sama lal lañ ma téléphoné né ma dëkk ma ngi toj fekk ñom ñi ngi harceler dëkk bi taxaw ak seen matériel kenn ku ne ya nga yor sa cartouche ku duggu dé ku duggu dé ñi ci biir kenn ñimetu la nga ñi ngi téyé seen bopp xamuñu ñuy def fekk na ñoom programme ba dugg ci biir biir kër gi ngor si muy wax fekk ko ci négam bi fu yat jekk door na ko fa ndaw su yu ba amatul kaddu borom kërëm ngi ni moy iliman ji ba mu ne teul ba bal bi fa taxé yalla ko sutural xol fi la bal bi jaar naqar fa jowul lolou te yaakar na bu fekkonté ne courant amna nga xamné fu way jaar kula xol seen la du démé ni su fekkone bënte bét amna fu no jaar du démé ni donte ne nuy fab suñu gop ak suñu pak ak suñu jasi di rayanté ba déba jeex tak mba ñu reynu dem du démé ni waye nak amunu nga nayam amunu katanam ay mag lan xalé yi ñepp liggéey nañ suñu ba europe ku bokk ci dëkk bi tay yaang yi yendo joy nako naqar té ndax ci li ma la wax mo am Allah ñu moko liggéey lem nako dom té nu né def nañ ko ko
man ma ngi tudd Bamba Sil di chef du village dekk bi fi ni mu demé ñom 2 heures lañ fi ñew 2 heures fu bi ñu jëkke dugg dajji bitik bi dari ubi veranda bi premier ki bi moy bigal biga biñu jëkati moy bi nga don des bi ci sal bi ci veranda bi tiré bobu moma ye biñu tiré may ma jog dañante sama dom bi te di ginné be dañu ma daj ma gën dañ ak mu fi ci wuddu bi ma dégg mu nan sama goro bi wubal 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 mama reyla mané wa mané li lu mu doon mu daldi fekk li tiré na bobu premier tiré bi mu daldi wulbati ko ci sama goro bi jëm ci man ma gën ci né bi jëm ci mom ma waxu ñaari tank jëm ci mom mu tiré bimu tiré affaire bi fereñenti xamna ñoom ba philosophie mu ne ma duggal mbama reey ma lay duggal ci né bi sama dom bi fekk momit mi ngi ci né bi may wut nganaay luma génné sama dom bi téy ci sama digir né bay boy génné dé ma ne ko ku dédé ma jëna bay mo ma génn mbubu bu fenêtre bi bëgg jaar ci gannaaw mu jaar ci gannaaw tiré waat ne ma déllo fenêtre bi mbama reey ba duggal ci nii bi dajante ak sama soxna suuf mag si dóor nañ ko ba mu raam ñëw ci nii bi fekk si gone gi ñoom ñaar ñëw tiyee buntu bi ma ne ne mbay ne ma ma génn ku dee de màjjana ñu ne ma doo génn booy génn tey nga dee sama doom bi daal di langaa bi suma digg daal di jooy ma xam ne genn wàllu kasara moo gën kasara jëpp ma door a dellu ñuy jàpp kii di ko gétten ba déggatuma baatam ma ne xam naa dafa dee ndeke booba dañ ko sonal waaye déegul ñu daal di koy buñ ko sonalee ba mu sonn mu jox leen kale bi ñu bi bagage armoire bi fuyee bagage yëpp jël ci lu leen sopp loolu dem biñ demee ba raxa ba dem 5 minutes ñu ubbi buntu bi fekk ñu dem ma daal di waaxu ñëw ci nee bi fekk mu tëdd ci room bi man xam ne diw ma daal di bañ ñëw ci nee bi juróomi coup moom lañ fi tiiri juróom ñaar yi xawma nu ñu toll waaye ki taxawoon fii moom naan ma duggal mbaama rey la moom kooku moom ku ndaw la ci xam naa alpulaar la it ku ndaw la moom njool màggul njool rëyul ku ndaw la kooku moom alpulaar la moom lan ngeen di ñaan li ñuy ñaan kay mooy xanaa li ñu bëgg rek mooy ñun yàqal nañ ñu xam naa ne li ñu yàqal dab ko dana jafe waaye bu ñu ko mënee am lu moom dab ko doon bëgg li ñu yàqeel ah xay bu ñu ko delloon tey fee li ci yàq fii ci bagage rek kenn mënutoo ko xay mënu mu toll ndax bunti yëpp dañ ko dajji ba armoire yi yëpp lañu yàq xayma boobu daal mënesu koo xayma waaye ñun buñ ñu delloo suñu alal lu ci des nu mën ko réparer ci suñ ci muñ